ci xibaaru yéenekaay Walfadjri quotidien lañ koy doore yéenekaay bi jiitu ca fajar ci noone la jiitoo ca audit gañu jagleel fonction publique càmbaraat ña jaar ci yoon ci fonction publique ak ña ca jaarul ci yoon jawriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique Mansour Sy janook taskatu xibaar yi jot cee leeral lu bëri yéenekaay bi ñu xibaar ne Mansour Sy la mu xamle moo ne daal amul xaaj ak seen ci fonction publique doonul ne dañ cee taamu jàngalekat yi wala yëngu ci wàllu paj mi ne ñëpp daal la ñu bëgg a càmbar gis seen nekkin ndax jaar na yoon déet yéenekaay bi ne am na sax lu toll ci fukki ministre ak ñett yoo xamante ne seen nekkin jaarul ci yoon ci wàllu fonction publique ma ngay dànkafu ñi nga xamante ñoo ci jot am daf jafe-jafe ñu gaawtu yóbbu seen dossier ngir ñu mun koo càmbar fi leeg fukki fan ak juróom ci weeru février gi waajan wi aussi Walfadjri quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Le Soleil ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci audit googee nga xamante ne nañ ko jëmale ko ci fonction publique Mansour Sy jawriñ Gako Gallo dellusiwaat na di xamle ne agent yi nga xamante ne am nañ jafe-jafe te seen taxawaay taxu ko jaar yoon ci fonction publique am nañu man pexe mun a am recours fi lekk fukki fan ci weeru février gi waaja nuyoo si noonu la ko jawriñ gi xam ne amul xaj ak seen ci saytu gañuy amal mu ñeel liggéeykat yi ñe ci fonction publique Le Soleil ma nga ca Dubaï ne fa la njiitu réew mi Macky Sall newoon jot na fa tàggatoo yéeni kab di ñu xibaar ne moom njiitu réew mi Macky Sall rafetlu maanaam taxawaayu industriel yi ci bu réewum Émirats arabes fii ci réewum Sénégal gis ne loolee yokkute koom-koomu Sénégal lay doon Libération ci xatam bu njëkk dellu soit ci mbirum audit gëstu yorinu ñenn ñi le Libération ne loolee doon lu yitteel njiitu réew mi Macky Sall ba tax na IGE macay gëstu jot nañ ko dooleel Macky Sall yokkal na IGE lu toll ci ñaar fukki cabinet juróom buñ ca doole ARMP yéene cabinet ñoom ñooñu le kenn ku ne ci ñoom fas yéene saytu maanaam yorinu DG yeeg agent yi ba ca ministère yi la ñu fas yéene saytu ji ngir xool ndax yorin ga jaar na ci yoonam déet réew mi quotidien ci réew mi ak coowal Aminata Touré premier ministre ak Macky Sall yéen cabinet lu gàllankoor ba léegi seen diggante munagul jëm ci tas te moo ne de lu bari xew na seen diggante coow li ne cobboy seen biir yéen cabinet ñu bari njortu ne dañu tàqaliko diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Aminata Touré premier ministre Le Quotidien yéen kay ma jàmbal xëy dalal maître Nafissatou Diop Cissé ma ne woon ca parti réew mi bu Idrissa Seck yéen cabinet maître Nafissatou Diop Cissé moomule bana Idrissa Seck ak partem la mu gis ci parti réew mi moo ne daal amul avenir maanaam amul mucc googule parti réew mi bu Idrissa Seck mu xamle moom maître Nafissatou Diop Cissé ne ndem moo jóge ca parti réew mi ne kenn du fa des ñëpp fay jóge ndax Idrissa Seck yoru ko la mu xamal Idrissa Seck moo ne daal fonkul boppam fonkul doomi aadama maanaam respecté wul kenn leneen la mu xamle moom maître Nafissatou Diop Cissé gis ne munoo bugg a falu jiitu réew te kenn du la gis ci màggal gàmmu wax noppi Popenguine kenn du la fa gis ba tax na ma ngay ñaawlu doxalinu Idrissa Seck moom maître Nafissatou Diop Cissé ganu ko yéene kabi di Le Quotidien Direct Info direct la def ba ca Versailles ne fa la yeewoo moom jiitu réew ba woon Abdoulaye Wade yéene kabi amal ci gestu bu yaatu ana lu tax Abdoulaye Wade bu mu follee ko ca bopp mi ba tey mënagul tegaat tànkam ci Sénégal te moo ne de doom ja Karim Wade ma nga ca Ndungu Siin Direct Info taratan ay jege ñaaleem la ñu gis moo ne daal Abdoulaye Wade ndax newul ne dañ ko naawtal maanaam dañ ko tàqali kook Sénégal dañ ko tàqaleek Sénégal nawtal lañ ko duppee yéen kaay bi ne mbirum xarfa fuufa doon lu ci laxasu ba tax na Abdoulaye Wade mënatul teg tànkam ci réewum Sénégal te moo ne de yàggul dara ma nga woon ci Abidjan doon seen Sénégal te mujjul yegg si Direct Info moo ñu yeye ci xatam bu njëkk ne Wade ngoog dañ ko nawtal mu ngi ci biir yéen kaay bi L'Observateur ci xatam bu njëkk dellu soit na ci Aïda Ndiongue sénatrice ba woon ma ne ca Ndungu Siin yéeni kaa bi ne jaar-jaaru Aïda Ndiongue ndekete Aïda Ndiongue moomule njëkkee Aminata Touré la woon noonu la ko L'Observateur xamle ana lu tax Aïda Ndiongue wut si géew PDS ba parti socialiste yéeni kaa bi ne diggante mag Macky Sall ci la lépp xewe ndax njiitu réew mi Macky Sall moo ko jële woon ca parti socialiste indi ko ci PDS noonu la ko L'Observateur xamle ne Aïda Ndiongue jot na jëflanteeg ay kilifa
ca parti socialiste amagul Afia Bara Sadi njiital port ga woon ca nguru ko soppi niki démb déglu nañ ko ci lu yaatu ci dossier noonu la ko l'observateur xam ci xatam bu njëkk la Tribune dellu soit na ci mbirum Aïda Ndiong yéene cabinet bu ñu sukkandikoo ca kaddu yatukkee ca procureur de la République yeneen kaddu bàyyeekoo ci ay avocat Aïda Ndiong yéene cabi gis ne ab complot la goo xamante ne ñu ngi ko jagleel Aminata ngir mun ko fexeel la Tribune moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk ci wàllu suuf jib na ñañ cey tuumal bokk na ci juróomi ministre ak ay officiers yoo xamante ne jot nañoo séddoo jot nañoo pàccoo lim bu takku ci ay hectare mu ngi ci la Tribune yéenekaay Le Populaire ci xatam bu njëkk dellusiwaat na ci yéextànge gañu ne am na lool ci ñañu tuumal alal gu lewul ak moomeel gu lewul ci googule lu bari laxasu ca lëndëm kiris yéenekaay bi di Le Populaire jox kàddu Nuxu Demba Diallo directeur de la fonction publique la mu gis moo ne daal syndicat yi mënuñoo saafara jafe-jafe liggéeykat yi noonu la ko Le Populaire xamle ci xëtam bu njëkk amal enquête gu yaatu ci acte 3 de la décentralisation yéene cabinet ni ci njiitu réew mi Macky Sall taxawee ak ay naataangoom yamu bokkal Benno Bokk Yaakaar yéene cabinet kaddu gaak xalaat ga doonul benn Macky Sall mun ci Macky Sall fegook gouverneur yi ne ci région yi moom njiitu réew mi Macky Sall bëgg a daganal acte 3 de la décentralisation ñeneen ci ay naataangoom Benno Bokk Yaakaar tàmbale jël seen matuwaay gis ne du ngeneel enquête moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk las sot na ca kay falu ca bopp IPRES yéeni cabinet candidat yaa ngoog bari lool te wute Mamadou Sy Mbeng man ca doon xaarandi jot nañ ko ca seppi Racine Sy moom maire la def ba gedd ndaje ma Karim Cissé moom mujjee deltu ginnaaw Ismaïla Gueye mañu ne moo ca desandi ca bopp IPRES yéeni cabinet las moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien dellu soit na ci société africaine de raffinage SAR yéeni cabinet téye ko daal gën ko saytu doon lu yitteel ay cadre ya ne ca SAR ña ngay sàkku daal nguur gi jël ci matuwaay ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ne moom la SAR di dund mooy li yéene cabinet di Sud Quotidien xëy fësal yéene cabinet di Stade ma nga ca Newcastle yéene cabinet su tey ji tey la lépp di leer ci ëllëgu Papis Demba Cissé ca Newcastle ma ñu ne ma nga wutali Besiktas noonu yéene cabinet di Stade xamle ci xëtam bu njëkk waa sport ña nga ca mercato ba amal gëstu bu yaatu ci Yaya Touré mañu ne ca Paris Saint-Germain lay mujje ne loolee lu mun a nekk la ndax Paris Saint-Germain moomule am na ay joor yu xereñ lool moo du xarañ loo ay kàddoom ci waa sport la mu jàpp moo ne daal du ragal benn yoon Eumeu Sène dina bëreek moom ba fu mu yem neex suñu lamb xëy na ko déggal Modou Lo borom Parcelles Assainies ganuk suñu lamb ne coow laa ngoog daal jeex na tàkk ne lépp dina leer fanweeri fan ak benn ci weeru janvier gi ñu ne arbitre bu sifflé dina daan jël gu set wecc Eumeu Sène Modou Lo ne ko waa googee laaj dina ko indi lu Eumeu Sène wone dina ko indi maanaam lu Eumeu Sène baax dina ko ñeer noonu la ko xam ne moom njiital écurie Rock Énergie moom Modou Lo ganuk suñu lamb yéema fu ñu jeexale xeetu yéene kaay ci Walfadjri national dañ ci dikkaat incha allah nu mu gën a yaatoo ci yeneen xibaar